Cheikh Bara nag ma lay xamal benn affaire semaine bi awma benn soxla yaay sama soxla parce que yow il faut que ñu arrêté la yow da nga nekk ak ay góor di ànd ak ñoom saay bu ñu waree fen saay bu ñu waree sos yow ñu désigné la nga nekk fenkat bi parce que ñi la yónni ñoom jàpp nañ ne ay góor lañ jàpp nañu ne ñoom c'est des parents c'est des hommes yoo xam ne dañoo am dignité duñu toog ci penc di fenalaate comme yow da nga am une licence pour di fenal nit ñi di sosal nit ñi ñi la yónni bu la yeboon nañ la wutal avocat. bii yoon nag daf ma wax ñaari wax yu nga xam ne moo tax ma def plainte mooy dafa wax ne man dafa am nekk ci sama ginnaaw di ma saagaloo ñooñu bëgg naa mu wax ma ñan la. maanaam dafa bëgg wax ne waxoo say xalaat daal. waaw dañ may saagaloo nee na dañ may yónni di ma fay di ma saagaloo di ma fenloo may fen loolu la wax loolu nag bëgg naa moom mu wax ma ñan ñoo nekk sama ginnaaw. ok bëgg naa tamit mu wax ma. li la war a daal mooy bëgg a dal sama kaw. waaw parce que daf ma menacé. parce que fenkat buñ ko dul weddi bu yàggee askan bi gëm ay fenam Cheikh Bara Ndiaye a repris son exercice favori et je pense que moi je fais partie de ces cibles xam naa nag il a besoin de prononcer mon nom pour être entendu ci déclaration yi nga xam ne def na ko tey dès demain mon avocat maître Boubacar Cissé va déposer une plainte auprès du procureur mu nar a doon deuxième plainte boo xam ne déposé naa ko contre Cheikh Bara Ndiaye souvenez-vous entre février et mars 2025 porté woon na fi une campagne de dénigrement de manipulation et une diffusion de fausses nouvelles contre 7TV lam ca waxoon yëpp dugaloon ci loxoom jéem cee dugal ay responsables politiques yu Pastef lam ca waxoon yëpp ay fen la ma déposé une plainte contre lui parce que à l'époque waxoon na mbir yoo xam ne mënoon na indi jiixi jaaxa ci suñu bopp partenaires yi ñu woo ko au niveau de la brigade des affaires générales il a été convoqué mu dem voyage mu dellu si ñu convoqué ko déchargé loo ko convocation bi il ne s'est jamais présenté bi ma constaté loolu j'ai écrit à Ousmane Diagne m'a répondu en me disant que les mesures appropriées seront prises ba tey ba sànq j'ai la référence de cette plainte-là cette fois-ci il récidive encore di ma accuser ne man maa nekk celle qui est derrière la constitution de la coalition Diomaye Président en tout cas jox nga ma doole bu ma amul donc dès demain je vais rester en justice mon avocat dina déposer plainte Cheikh Bara nag ma lay xamal benn affaire semaine bi awma benn soxla yaay sama soxla parce que yow il faut que ñu arrêté la yow da nga nekk ak ay góor di ànd ak ñoom saay bu ñu waree fen saay bu ñu waree sos yow ñu désigné la nga nekk fenkat bi parce que ñi la yónni ñoom jàpp nañ ne ay góor lañ jàpp nañu ne ñoom c'est des parents c'est des hommes yoo xam ne dañoo am dignité duñu toog ci penc di fenalaate comme yow da nga am une licence pour di fenal nit ñi di sosal nit ñi ñi la yónni bu la yeboon nañ la wutal avocat semaine bii yow yaay sama soxla li nga xam ne nag moom mooy justice bi dinaa demaat ci ñoom parce que je suis républicaine je crois en la justice de ce pays-là waaye nag je me ferai justice ci nii mbaa ci nële bu la yeboo rek nga takk sa tubéy ba mu dëgër te nga xam ne cette semaine aw ma beneen soxla bu dul yow du ma ci épanché wu longtemps loolu rek laa am pour wax la et vraiment yërëm naa la ci li nga xam ne mu ngi waaj a dal sa kaw. bëgg a jeexal ni ci sujet Maïmouna Ndour Faye bi ci plainte bi nga xam ni déposé na ko ci bëgg na ko déposé ci table procureur ñu xëy léegi ñu ni def nga yow tamit sa plainte ak yu bëree bëri ñu ni woon dinañ la ci déglu ci plainte boobu lu waral plainte bi. Plainte bi de man li ma gën a loon sax mooy bañ cee wax mais comme boo nga ma moom amul problème parce que man moom xam nga dafa am ñu ñoo xam ne dépassé naa leen daal li ma doon wax ñoom dañoo nekk ci dëkk bi di def li ñuy def te ku ko wax ñi lay menacé defe ne Macky Sall moo fi nekk ba léegi donte sax xam naa xëy na moom man li ma ci gën a ñor sax du affaire saaga yi parce que mu yàgg na maa saaga waaw heure bii daaw man defe woon naa ne sax moom dina xam yàlla ndax bis ba mu demoon di ma plainte daaw
bis ba mu ñëwaatee moom moo dem garde à vue. waaw. maanaam jour garde à vue dafa tolloo ñett ci jour bi la plainte woon. ba mu demoon plainte ma même jour ba mu demoon plainte ma ne moom damaa bëgg a dugal kaso. même jour boobu lañ ko jël def ko garde à vue moom defoon naa ne dina xam yàlla sax bàyyi ma quoi. waaw mais moom waxoon na ma fii ne dafa am benn collectif boo xam ne dama leen a nax. ñu ñëw ci moom wax ko ba ma porte ma plainte te loolu diffamation la gisuma ko. waxoon na ma ne damay dem primature di wax ne dama fay liggéeyee di triant ay nit. waxoon na ma que ne charlatan la. bii yoon nag daf ma wax ñaari wax yu nga xam ne moo tax ma def plainte mooy dafa wax ne man. dafa am nekk ci sama ginnaaw di ma saagaloo ñooñu bëgg naa mu wax ma ñan la. maanaam dafa wax ne waxoo say xalaat daal. waaw dañ may saagaloo nee na dañ may yónni di ma fay di ma saagaloo di ma fenloo may fen loolu la wax loolu nag bëgg naa moom mu wax ma ñan ñoo nekk sama ginnaaw. ok bëgg naa tamit mu wax ma. li la war a dal mooy bëgg a dal sama kaw. waaw parce que daf ma menacé. te moom ku jege président la ku jege ay nit la yoo xam ne fan yi damaa nekk ñoom ci ay coow bu fekkee dafa jógee ci seen langue ñoom ñëw taxaw di ma wax ne ma dafa am lu lay dal yërëm naa la ci. man yaakaar naa ne loolu moom dana jar ma porter ko plainte pour ma xam. waaw am na lu ma ko bëggoon a ñaan nag xam naa xëy na mu déglu ma. salaam Ndiaye maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bari abonné leen di like partage vidéo bi non dëgg bi neex na instant bi nii quoi man mosuma gis plainte contre plainte xaw ma nag nu muy demee quoi Maimouna Ndour Faye dafa plainte Cheikh Bara Ndiaye tamit plainte waat Maimouna Ndour Faye non lu doy waar laa lay wax man mosuma gis lii quoi Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ci Maimouna Ndour Faye mooy Maimouna Ndour Faye am na passeport diplomatique loolu la wax Maimouna Ndour Faye Maimouna Ndour Faye nag génn ne day weddi Cheikh Bara Ndiaye waaw xas na ko ba muy bëgg a dee saaga na ko nee na Cheikh Bara Ndiaye fenkat la nee na ci groupe fenkat yi nga xam ne si la Cheikh Bara Ndiaye bokk ñoom ñemu ñëw génn fen quoi Cheikh Bara Ndiaye la ñuy yónni mu génn di fen nee na tamit bu Cheikh Bara Ndiaye xamoon li koy waajatal dina ko moytu bu baax a baax loolu la ko wax Cheikh Bara Ndiaye nee na day plainte contre Maimouna Ndour Faye encore ndax li ko Maimouna Ndour Faye wax lépp saaga na ko insulté na ko moom daal nee na day plainte quoi moom tamit may xool nag plainte bi nu muy mujjee ñaari plainte yépp may xool ni muy mujjee quoi. nag li ma ci gën a intéressé mooy Maimouna Ndour Faye li nga xam ne loolu la wax Cheikh Bara Ndiaye dafa saaga Cheikh Bara Ndiaye ba saaga waale ñi nga xam ne ñoo bokk ak Cheikh Bara Ndiaye xaw ma ñi bokk ak moom parti lay wax xaw ma ñi bokk ak moom famille mais nee na daal ay fenkat ñoo ko yónni pour muy génn di fen teg ci ne Cheikh Bara Ndiaye bu xamoon li koy waaj a dal loolu moo ma ci intéressé quoi te xam naa ñu bëri loolu moo leen intéressé Cheikh Bara Ndiaye dafa piégé ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye daf ko cuqu rek xam nga jigéen moom mooy loolu jigéen moom yaa xam te naa tontu ba bu génnee pour tontu dana tontu ba teg ci tooñaale quoi loolu mooy problème mu jigéen quoi moom Maimouna Ndour Faye moom dafa waroon am benn gain boo xam ne daf koy teg ci wetam genre ménager quoi bu waree génn wax rek mu ne ko del moytu lii del moytu lee mais buñ bàyyi Maimouna Ndour Faye noonu muy wax rek di dem xam ngeen jigéen mooy loolu moo tax loo gis dañuy tooñ ñu plainte leen yóbbu leen après foofu la ñuy nekk di jooy wala foofu la ñuy nekk naan dama juum affaire yooyu noonu buñ bàyyiwaat leen ñu génn ndax ñi nga xam ne ñooy juge sax danañ xam ne xelu jigéen moo toll fii quoi moo tax ci benn instant plainte baax na si benn instant Cheikh Bara Ndiaye mënoon na baala mais affaire yaa ngi noonu daal ñu ngi xaar daal fii fu muy mujjee